wa barakaatu yéen sama mbokku téléspectateurs yi ci seen télévision bu mag bii di KSC Vision maa ngi leen di ñaanal bonne et heureuse année di leen ñaanal atum jàmm di ñaan at mi nga xam ne moom dañu dëgmal muy atum 2022 muy atum naataange di atum xéewal di atum barke di atum tawféex di at moo xam ne itam atum yokkute lay doon li tubaab di tuddee innovation waaye seen télévision bi nga xam ne nag moo di KSC Vision mooy profito di leen ci ñaanal di ñaan ngeen yokk seen i abonné parce que télévision bi yéen a ko moom chaîne bi yéen a ko moom dañoo fas yéene tàmbalee ci lu tuuti jëm ci lu gën a rëy parce que àdduna lépp noonu lay déparé ñuy ñaan nag yàlla defal ñu jàmm ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci Sénégal ñu mën koo mottali liggéey bu rëy bu rafet bi nga xam ne moom la ñu am yéene ci jamono yi ñu dëgmal waaye ci at yi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal ba ñu mën koo mottali kon boog seen télévision baa ngoog KSC Vision la tudd di leen ñaan itam ngeen dem abonné ji ngeen abonné ci seen télévision bi ngeen dugg ci seen YouTube bi ngeen abonné te ngeen bës kolos bi bu ko defee bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci émission moo xam yi ñuy amal ci rajo bi moo xam yi ñu amal ci télévision bi moo xam yenn ci conférence yi nga xam ne daañu ko faral di def fépp ci Sénégal ak sax ca bitim réew lépp di ngeen ko mën a am en intégralité file ci KSC Vision ngeen bàyyi ci xel suñu seen YouTube moom moo di KSC Vision man ngeen a abonné itam ci suñuy plateforme moo xam Facebook Serigne Mamor Mbacke KST moo xam ci TikTok Serigne Mamor Mbacke RFM moo xam suñu Instagram Serigne Mamor Mbacke KSC moo xam suñu Snapchat Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba kon loolu mooy suñuy plateforme yi nga xam ne Twitter man ngeen fa am ba tey Serigne Mamor Mbacke KST kon bu ko defee rek dañuy dëppale rek diine ji ak jamono lépp loo xam ne lu jamono soxla la fekk l'islam moom ñëwoon na ci bu yàgg dañ koy moderniser rek dëppale ko ak jamono loolu mooy li nga xam ne mooy suñu objectif kon nag abonné leen ci suñuy plateforme rawatina nag YouTube bi chaîne YouTube bi yéen a ko moom jàpp leen ci abonnement yi gën a yokk abonnement yi gën a jëm ca kanam ngeen di bës cloche yi bu ko defee notification yi di ngeen koy mën a am ndax bépp émission bu ñuy am ci rajo bi bépp émission bu ñuy am ci télévision bi replay bi da ngeen koy am ci suñu chaîne YouTube KST Vision kon boog jàpp leen ko te mu dëgër ngeen xam ne yéen a ko moom seen alal la bu jëmee ca kanam yéen a ko moom bu jëmul ca kanam itam yéen a ko moom kon seen alal la joo xam ne dafa tàmbalee ci nu ndaw tàmbalee ci seen YouTube bu ndaw bi waaye jëm nag ci groupe de presse mooy suñu objectif ni ki ñu nekk ci groupe bu mag bii di groupe Futurs Médias ku am ngëm-ngëm taxawal ko gëm ne war naa mën a am groupe de presse malgré fa mu tàmbalee fu ndaw la dem ba ci lu gën a rëy ñun itam loolu mooy suñu yéene yegg ci taxawal li nga xam ne moom mooy groupe de presse ñaan nañ yàlla bu boobaa mu doon groupe de presse bi gën a mag fii ci Sénégal bokk ci groupe de presse yi gën a mag ci Afrique bokk itam ci groupe de presse yi ñu gën a ràññee ci àddina war gën këpp loolu mooy suñu objectif loolu mooy suñu itte loolu la ñuy ñaan di ñaan suñu borom mu nangul ñu ko waaye di ñaan itam yéen suñuy auditeurs ak suñuy téléspectateurs yéen itam ngeen gën ci jàpp mu gën a jëm ca kanam vive le Sénégal vive le peuple Sénégal vive l'Afrique ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkku itam ngeen defal ñu jàmm ngeen ñaanal ñu jàmm yàlla may ñu jàmm ci barkeb Serigne Touba Khadim Rasoul mi nga xam ne mooy suñu lépp lu ñuy yëngal suba ba ngoon guddeeg bëccëg liggéeyal ko rek lañ ci jublu kon yàlla ñu yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf macha allah KSC Vision ngoog yéen a ko moom seen alal la na jëm ca kanam bu ko defee lépp jëm kanam macha allah jërë ngeen jëf.